naa ñëw sama doom ji maawut waaw na mun naa ko de waxoon na ma nag tey dina ñëw kër gi de moom tey dara doxul yow jaaxal na ma de. waaw. Mariam. waaw. si loolu ne. si jàmm ba. si jàmm ba. naka liggéey kër gi mbaa toppatoo moom rek. waaw fi lañ nekk. an sa doom bi maaw rawoon na. waaw woo na ma. waaw nee na mu ngi si yoon de. baax na foo jëm nii. waaw da nga bëgg a toog yaay. xool ba xam waaye tey de moom. yow dëgg yàlla tey yaakaar moom. yow yor la fa tuuti de loo mën a demee marché bi. non yoruma xam nga démb joxaw ma woon. waaw démb de wax dëgg yàlla da nga daanoon sa doole. ñu jaayante ko ba xam tey de moom tey de dara yombul. añ na maawoon ñëw da nga jéem a leb si birig bi ba xam. waaw baax na naa dem lebi. waaw xam nga àdduna moom nii la. waaw jàppalante rek. waaw jàppalante. très bien waaye très bien jërëjëf. waaye naa de kër gii de jaxal na ma. Soudure mi ma yaakaaroon mu ngi sama taaw ñu mel neexul ma comme baaxul taxul fi ne sàcc jëlaat li jàmm rakam ji di maawoon wax na ma ne mu ngi si yoon mu ngi ñëw tey jii yaayam ñëw na fii taxaw si suba si na ma dépasse. salaamaaleykum. kii kan la. Papa. Papa Dox. Papa nagu. ci loo ne. loolu ne yaa ngi jàmm. yaa ngi jàmm. mbokk réew taal Papa nam naa maa ngi si jàmm. maa ngi alhamdulilah lu xew. ñàkk moo fi tàj. sànq nga fekk fii dund nga fekk fi sa yaay Mariam. léegi la fi jógee. lépp dund ba fi baaxoon ba ngay dem. du gerte. mais papa loolu ma la nekkee. lépp lekk nañ ko. man su ma génnee dem wuti yow yaa tax. sama yaay. lépp loo mun saa mais yéen a ma ko gën a sama yaay. sama mag moom. sa mag bi sutura mu ngi fi. maa li nga wax dëgg la waaye njaboot gi saw ñoo ne si kër gi dëgg la da ngay dem si kër gi àll bi di daan doole. te Ndakaaru moom dem ma fa waaye dégg naa ne yombut jaayante moo fa ne. xanaa li nga yëbbante woon si kër gi muy dund bi dundee nañ ko ba dem naa ba sama doole sama loxo jotu sama ginnaaw sutura muy sa mag mu ngi fi de dëgg la nag ba mu yëq na doom ja waaye bañul waaye am na fu ma yegg ak moom maa ngi moom sax duñ la wax. moom parce que dama lay dégg gars yi nit ñi dañ ma réewal téléphone di ma kalaame ak moom. voilà parce que moom sama mag la mënuma di wax moom yéen. li nga xamal mooy sutura sama doom la gërëm ma ko bëgg donte yéen a bokk bàyyi yaay doon ngeen bokk yaay doon ngeen bokk waaye bàyyi yéen a ko bokk yéen a bokk benn deret waaye sutura ni ma bëggoon mu mel noonu la mel yow li nga ma teggil sama ndodd lii sutura teggil ma genn wàll bi. moom dégg naa ci dëkk bi sàcc la fi nekk ak agressé ci tooñ doomu jàmm parce que loolu neexul parce que kilifa nga ci dëkk bi. lépp luñ la wax si sutura jàppale nga ma dimbale nga ma taxaw nga ma waaye sutura bandi gi nga dégg Ndakaaru ne sutura mu ngi koy def man mii ne fii di ko dund ak moom man la gën a naqari place bii di jaay reer nii ñu koy wax farmu ndaw xanaa war nga koo xam ne dem na fa jël ay nenam moom ay gangam ba nag moom ay bandi lañ ak gannaaw benn xale bu jigéen moo seet ko ñu naan ko ay ama coppati lañ ko tuddee xaw ma. moom fi moom boobu moom léegi moom mën na jàng. maanaam maa sa mag ji leen dox waaye sa mag la moo nekkoon Dakar fële. moom léegi jànkal la di jaayante léegi jànkal. waaw kër gi nag la fi gisaan mu la fi ñëw ak xewal yooyu noonu yëpp moom la boo julee da ko ñaanal waaw ni nga sutura ni nga ko joxee cër waaw sutura moom ni nga bëggoon ma mel la mel yow moom wax dëgg yàlla gërëm nañu. jàpp ci li nga fi ne sutura wax ma ne boo génnee si mbedd mi da ngay dégg say rakk yi di ko ak say morom yi rakku mandikat baa ngi ne yooyu noonu waaye yooyu yëpp ko dund jàppal ne kii sama gisatu ëllëg jàpp ko sa doom sa mag dëgg la mu ngi noonu jox ko respecté bu mag. maam moom mu ngi jàng. mu ngi góorgóorlu waaw si école bi. mu ngi jàng. mu ngi góorgóorlu baax a baax. dinaa fexe gisee ak moom. waaw non sa yaay de xam naa léegi mu ñëw sax boo taaxirloo. léegi mu ñëw am naa nam nga ko nag. ay maaram ay lagg lii bu pot bi. am sa yaay moom kaa moom si lu mu ne. nii rek jàppante ne waaw moom sama doom la. non sa yaay moom. sama xarit léegi tey mu ñëw. wàllum reer bi. jaay reer baa ngi. waa kii de sama doom. sama yaay mooy mère. loolu. na ngeen def. ay si jàmm. na ngeen si jàmm bu baax. naka waay Dakar. ñu ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax a baax. am na lu ma doon waxtaan sa papa démb la. dëgg la maa ngi doon wax moom paa bi. Maaw sa yaay ji dama réew ba fi jógee léegi daf fi jógee rek fa ñëw xëy ñëw ni ma dépense ma ne ko fii de wax dëgg yàlla dara amul waaye nag yàlla baax na man dama dee dégg nga dem téléphone mais moom du mu dee wax. moom du la laaj xaalis mu dee nangu lépp loo am nag dimbale ko man soo ma dimbalee sa waru kër la waaye sa yaay ji da nga war a dimbale kër gi nag du benn fan bii la ñàkk a tàkk cin du benn fan la ñàkk a tàkk du benn yoon de
ci ni lu man ñetti yoon ba ñeenti yoon muy ñàkk takk si kër waaye sa yaay daf koy jaayante. moom ko démb rek maa ngi leen di téléphone mais waxul ma dara. non du ko wax moom noonu lañ ko yore moo tax moom gërëm naa ko lool ana nga Ndeye Fatou. Ndeye Fatou de woon nañ ko Ndeye Fatou. woon nga ko. Ndeye Fatou. Aliou yaay. naa yow Mariam waxul woon rek. wala ma kay. ñoo si rajo bi ba léegi ñu ngi toog di xaar nañ laa xaar ba sonn ñëwoo si. kii du maam. yaa ngi jàmm bu baax a baax. ana sa téléphone. boobu ñëwee léegi gisuma ko. mi ngi ñëw. ana moom fu mu nekk. sutura. sutura de woo naa ko sànq sutura. sutura gannaaw yëgul ne moo rakam bi ñëw na. xam naa ne maa ngi sutura moom borom baax. sutura. moo ngi nii sax. naka mu bàyyi. ay góor doo nekk. waaye yaa ngi ci jàmm rek. sutura yaa ngi. ana jur gi mbaa toppatoo nga leen kay. waaye sutura. loolu nga wax te doo ko def de. maa ba mu ñëwee léegi yàgg doo tombeeg reer xam naa ne ñoom nit Ndakaaru lañ fa ñu jógee daal sori. Mariam sa doom ji ba mu ñëwee yàggul. maaram sutura sa mbokk maa wut a ngi nii sa mbokk comme ni nga jàppee sutura jàppee ko léegi lay ñëw tombeeg kii mooy indi reer maaw sutura mu ngi noonu. léegi nag dama ko namoon nag. gannaaw buy reere ba pare. waaw. gannaaw buy reere ba pare. Ndeye Fatou soxla naa la fii ci kër gi parce que sama kër dafa jaxasoo dégg nga. waaw. yéen ñaar ñi ñemale yi maa ngi gis nga kër gi ni ma sutura bala ngaa dem doxi nag yow moom lekk rek dem. kër gi moom ni mu toog lekk rek dem la fi ne. ñu ne kër famille la gisuma lu fi mënti di jënd. xam naa fii tey lu fi maamu nekk moo tax tey mu ñëw. loo togg tey. du loolu de ko war a ñëw rek. ah. depuis la ñu réer papa. waa léegi. ñu waxtaanee. kon maa ngi soxla woon sax keroog bi mu doon jotee woon mooy si téléphone bi xaw ma dañ la agressé woon sànq nii daal dégg ñoom sutura fële benn gars yi ma di ma ko jaay waaw man ak moom ñuy waxtaan ci mu ne xaw ma daal lu mu ko kalaw kale yooyu noonu ba mu ne xaw ma daal lu expliqué daal ba ma nangu téléphone maa moo xaw nañu ko jàppante sax waaye ma ne woon bala ma laa jox téléphone naa gisee paa yi waxtaan ak moom ba pare parce que am na loo xamante ni maanaam lii daal boo ko dagalul sa ñàkk ba la jëm te am loxo du ma ko see daal fan yii yëpp saa yi wàcce maanaam bàyyil doxo guddi tere naa ko ba sonn ngay doo ko bàyyi comme que demee ne loolu nag daal nga gisee paa yi wax ak moom su ma waxee moom amaana moom bu la waxee di nga dégg wala moom su la kalaamee ak maire di nga dégg téléphone baa ngi sama poche. ah man de su ma soññoon paa bi jógee yow. non man ñaari yoon laa la wax boo wàccee rek dal toog bàyyil génn bi doxu guddi wóoru. waaw loolu daa am lu mu doon gis sama xarit loolu moo tax. su ma la ko tere ba tax dégg bàyyil fi ma dugg si bi su ma gisee paa bi naa ko xool su ma waxee moom ba pare naa jox téléphone. waaye dimbali ma rek bëgg a wax paa bi. lii moom foog paa bi yëpp. dinaa ko yeggee paa bi man dama wax ba soog di nangoo dégg li ma lay wax kay su ma gisee paa bi ma pare. ça va. yaa ngi toog. maa ngi toog waaw. yaa ngi jàmm bu baax. maa ngi jàmm waaw. naka ngoon yi. sant yàlla waaw. alhamdulilah. alhamdulilah. bëggoon naa ñu waxtaan man ak yow tey rek. mbaa jàmm la. jàmm la du jàmm. parce que fan yii si ginnaaw am na lu fi jot a xew waaye xam naa ne yëguloo ko sax dama leen ko doon nëbb. dëgg la. muy projet mii ngeen bàyyi bu jàngee bu wàcc di dox. yàgg naa see wax moom waaye faale wu ko. looy wax ni. gars yi dañoo wax mag day guddee xaal waaye dafa fanaan. projet de saa yu wàccee. dinaa ko laaj. foo jiyee ko mbaa dara sonn la mais li ngay wax ni moom. wax dëgg yàlla yëgu moom. te naa ko génne guddi ba taay mu ko bàyyi. ba ci boo jaay lañ ko agressé fii. li yëpp waxoon naa ko ba yóbbu woon téléphone am sax sànq laa génne nii di ko doxantu jo benn gars yi dama di ma ko jaay ba ma xam ne ko nangu ko ma wax ko nañoo jàppante ma. li yëpp waxoon naa ko yaayam dinaa ko xale bu jigéen naa ko yaayam. dinaa ko xale bu jigéen boo ko juree. da nga koy topp di xool. di xam fu muy dugg ak fu muy génn. ndaxte léegi jamono ji. daal doy waar. sànq daal laa doon waxtaan ak moom. moom am na téléphone boobu xam nga lii laa bañoon ci téléphone bi ma koy jëndal. téléphone baa ngi nii sànq daal dama ko benn gars yi noonu jaay ma xam. ana xojo moom. ñu ngi ci biir de. xool ma xojo. ana ma xool loolu. xojo dafa dëgër bopp. woo naa ko de ñëwul ci biir. waaw dama doon jàppale mbéy mi si raxas. wax nga ko. toogal bi. sa mag ji li ma wax dëgg la. waaw dëgg la kay.
faja bette nga ma de lii yëpp nag sa yaay ndax waxoon naa ko topp nga ma jëndal ma téléphone ba ma jëndal la téléphone bii bëgg li la neex pour nga mën a góorgóorlu si sa njàng moo tax ma jëndal la ko ma jëndal la téléphone bi ngay taxawaal salaam mii wax na ma ne ma da ngay dox guddi dajeeg naa yow fii kerek ñu ne dañ maa agressé jël sama téléphone lan ngay dox guddi sa kër xarit bëccëg ngay dem si sa xarit waaye doo dem si sa xarit te sama kër gii nag yëfi caaxaan mosu fi am yaa ngi may dégg an sa yaay moom jógal wool ma sa yaay jógal ñàkk jom te bëgguma kenn di ma fi indi caaxaan da ngay yar sa doom ba mu dañ leen lii la ngay wax naan ku yar kuy bu màggee yow lay njëkk a mbëkk xoolal lii rek tax ngay génn di doxi guddi est-ce que sa ban xarit nga demoon cëpp moom xam ne band yi lay fréquenté bëgg naa nga changé nag doomu ku baax day ànd ak ku baax yaa ngi may dégg roxi dafa am ay fréquentation ci école bi xam waaye léegi mu dafa commencé changer. lii yëpp yow la ba mu ne nijaay lii yëpp yow la ndax waxoon naa guni boo ko yaree wax naa ko léegi da ngay xool fi muy dugg ak fi muy génn ndax léegi dëkk bi neexul dama lay laaj ndax ba nga sëy ba léegi dégg nga ku ñëw ne Baye Matar lii Baye Matar lañ du ma ko déggee nag ci sama doom ji bëgguma caaxaan de sama kër gii bëgguma fi caaxaan te du ma ànd ak caaxaankat sa doom la nag bëgg naa nga taaj wax ak moom yaa ngi may dégg lii lañ ma waxoon ndax nag daf naa li ma war ci sama diggante ak yow ma gën jëmm nga boo solee samay dàll mu jot yóbbu naa la nga jàngi xamal nañ la diine boo ñëwee nag li ngay def nga taxaw sa rakk ji ndax li tax ma dugal ko ci école nasaraan bii nii jamono sensé rek jamono sensé de waaye dëkk bii bañ fi ñëwee nañu école nasaraan bi góor gi Camara daa bañ waaye man nag taxul ma bañ de tooguma de ndax jamono daa sensé boo xoolee sama jërbaat bii di sutura mu ma naxadi na ma waaye nag am na bàyyi moo tax ma mànd ci moom kon yéen ñii di samay doom bëgg naa ngeen tegu ci yoonu diine lislaam ndax kenn mësumaa yëpp ci dëkk bii te du jaaree ci kii nii maa ko jëndaloon pour mu góorgóorlu waaye nag jëlaat naa ko te bëgg naa nag nga xoolal ma ko bu baax yow garaaw ndaxte nag keroog am na xale bu fi ñëw dama moom lay seet dama ko fàtte wax waaye xoolal ma ko bu baax a baax yaa ngi may dégg ñu ngi ci doon waxtaan man ak moom sax baax su ma juumul téléphone bi su ma la nëbbut fu ma ko jëlee waaw sutura setul si de sutura sama jarbaat setul si de parce que ka ma ko jaay daal fa ma romb sutura dëgg nuyu waaw fa la bàyyee ko sa biir ñoom sutura la génnee ñëw di wax ak man ci jaaw téléphone bi baax na toog sutura setul si de baax